dégg ngeen jëf yéen mbokk internet yi taamu di ànd ak ñun saa su ne ci chaîne d'information bi di Dakar People dal leen ak jàmm ñu am mbégte mu am solo également di ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal wàllum Sénégal ak actualité bi tey dañ fa seen sekk waxtaan ak ku nga xam ni kenn du leen ko présenté muy Serigne Cheikh Tidiane Niass nekk ku nga xam ni sénégalais xam nañ ko bu baax a baax yàlla màccal xam-xamam jëm ci wàllum di seetal doomu aadama ak di ko andil ay ñaan également ci ëllëgam ak ci lu mu bëggal boppam moom la fa seen sekk waxtaan faram fàccee ponk bu yaatu ci anam bi nga xam ne mi ngi koy yëngatoo di saafara bëgg-bëggu askan wi ak tamit lu ñëwal wàllum actualité dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak askanu Sénégal ginnaaw loolu ñu dem faram-fàcce ponk bi sëñ bi nuyu nañ la. ñu ngi lay fay di nuyu téléspectateur safoo di seetaan Dakar People yëpp di am mbégte kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen ñu ngi nuyu sénégalais yëpp di mastawu coono sénégalais yëpp ndax réew mi moom. képp ku yeewu rek sañ ngaa wax sa morom ne ko masa coono li ñu jànkuwanteeg ci réew mi métti na te dara waralu ko lu dul injustice bu métti ci réew mi ñi war a wax daw laqatu ñu ci ëpp kenn waxut ñi daan wax ñi jàpp leen di tëj ci lu nekkul yoon ñi daan wax aussi tamit ñenn ñi dem nañ ba gis ne seen réew wóoratul pour waxee fi ñu daw génn danañ ci indi yaatal lépp nag li ko waral buñ teewloo buñ ci waxtaanee danañ ci yeey sénégalais yi waaye it kenn ku ci nekk danañ la jox cër ba nga ca moom ak lañ ca war a jël la cay sa wàll bismillah. alors sëñ bi comme ni nga ko commencé sax noonu laa koy commencé jeexale ko ak wàllum li nga xam ne yaa ngi ci yëngatu wàllum politique boobu sax laa bëgg ñu commencé ko doore ko gis nañ que ni réew mi actuellement jaxasoo na bu baax a baax kii di leader opposition bi Ousmane Sonko nekk ci ay tolof-tolof yu méttee métti ba nekk ci l'hôpital mbir mi ni mel d'abord ban jàngat nga ci am. émission bi nag émission bu yéeme la parce que démb si guddi dañoo def ay riyaada tëdd sunu borom am lu ñu xamal ci jëmmi Ousmane Sonko li ñu ci xamal bi ci jiitu mooy mi ngi ci danger waaw mi ngi ci danger bu doy waar boo xam ni bëgguñ gàcce fekk leen ci ñoom ñu ko téye muy état du Sénégal bëgguñ gàcc fekk ci kilifa yi la daloon Mamadou Dia dal leen la daloon Mamadou Dia ci ñeneen kilifa yi jamono wante dal kilifa yi jamono wante Ousmane Sonko ndax kat biir nañu ne am na ñu doon buñ fekkee woon jamono ji danañ ci artu mbaa ñu wax ci mbaa ñu atte wala it ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne Sénégal yëpp dañ leen tàccu na leen bravo Olof Njaay nag neex na càmm gu ne ëllëg yàlla dana laaj no sàmmee woon sa njaboot. mënuma considérer benn nit boo xam ne daf ne jullit la dëkk Sénégal yaroo Sénégal jànge Sénégal màgge Sénégal defal ko lu nekk Sénégal fayal ko jàngam Sénégal jël ko ci entreprise muy liggéey Sénégal di ko fay depuis 15 ans mu gën yëkkati loo xam ne mosuma leen sàcc nag waaye li ngeen may defal teraanga yi mosuma leen sàcc dama leen a bëgg a rendre hommage wala dama leen a bëgg a rendre compte maanaam li ngeen ma fay li ngeen ma lebal ma delloo leen ko gis naa ne réew mi ñàkkul dara zircon baa ngi ci gaz baa ngi fi phosphate baa ngi fi extra loolu yëpp nekk fi nag du ma ko mën a exploiter lu dul yéen da ngeen ma óolu pour dénk ma réew mi ma wax leen càcc gi ci réew mi dafa ëpp. dugg ak ñoom ci langue politique indi ak ñoom ci xel mu sell ñu ne bëreet mu indi livre politiciens yi bu njëkk dañu naan bëreet nga dem uti base uti ay tiset uti noo sàccee uti ay nit ñu lay waxal say baaxu maam sa ndeyee ko fi liggéey sa baay mënu ko woon a ñàkk am. mënoo woon a ñàkk a mel nii nangam dina tagg ci kaw sénégalais yi ba sénégalais yëpp jël loolu def ko muy idole kenn ku ci nekk sax boo yoree benn 5000 francs wala benn 500000 wala benn 50000 li ngay njëkkalante mooy daw uti ñu lay tagg di lay yokkoonal di la yëkkati pour lan au cause nga yaakaar ne yow yaa gën sa kii mu ñëw dindi fi loolu yëpp wane ne ñun ñëpp ñoo yem ki am ak ki amul sénégalais kese la ki am na anam bu mu amee yow mi amul sax boo amee dignité yaa ko gën yaa ko ëpp respect parce que moom ñi ma wute wax alalam bi fu mu ko jëlee te yow ko sa 100 francs bi ngay xeeb sa 10 000 bi ngay xeeb sa 5000 bi ngay xeeb yaa ko liggéey ñaq ko def ko taaba def ko bëccëg loolu yëpp ñu salfaañi ak yelleefam jëmm jooju mi ngi tudd président Ousmane Sonko depuis 2017 ñu ne ko 2019 ñu ne ko yow mën ngaa bokk ci élection yi parce que lan sondage nañ xam ne projet bi muy jaay Sénégalais yi comprendre guñ ko bu ñu demee nag ba Sénégalais yi comprendre projet bi ba Sénégalais yi ne ko yow la ñuy bëgg a teg ci bopp réew mi ànd ak moom
ñu ne ko du fi amee nag parce que li tax du fi amee mooy lan mooy dañoo bëgg càcce gi dañoo bëgg maanaam dóor gi dañoo bëgg xoxatal gi dañoo bëgg jaay doole gi loolu di sax ci Sénégal ba tey bëgguñ mu dañ fi di law bëgguñ mu dañ fi ñu ne ñun ay kilifa diine lañ ay sëriñ lañ dañuy ñaan wala dañoo am ñu yaakaar dañoo am ñuy làq suñu gannaaw ñooñu buñ ñëwee lu ñu leen njëkk a wax mooy aw leen ci yoonu yàlla bëgg leen yàlla xam leen dëgg aw leen ci siraatal mustaqim lislaam day tëral lii day bañ lii day nangam lii waa loolu boo gisee sab taalibe boo xam ne ñoo ne di la ci dimbale yow maanaam pour nga waaraan sa téeméer taalibe sax ñu dégg la problème la yàlla may ko moom maanaam askan bi yëpp su waxee nit ñi dégg ko ñi daan naan sàngara wax nañu bàyyi ko ñi daan def lu ñaaw wax nañu bàyyi ko yenn agresseurs yi nga xam ne daan nañu ko def maanaam xool nañ projet Ousmane Sonko bi xam ne liggéey rek mooy dëgg ñu bàyyi ñaaw teef yooyu yëpp ñëw maanaam bëgg Sénégal ba nga xam ne yow kilifa gi sax bëggee woon noonu Sénégal amaana lu ko def loolu parce que bu nekk danaan wax ak ndaw maan la waaw nañ jaay réew mi waay jox ma sama wàll te bu ñu ko jaay kenn ku ci ne du am 3500 yu baax léegi nag mu gëm loolu ne la yow ndaw mi yow taxaw naa nañ jaay sama réew mi lim am yëpp tey boo góorgóorloo dañ fi am loo xam ne ni tubaab yi ngay dem di jëggaani ji ñooy ñëw ëllëg di la jëggaani ji mais nag yooyu le problème yooyu yëpp am ci réew mi ba pare nag ñu ne nañ seetaan jëmb ji mu tëdd réanimation quelques jours kenn waxul jëm ci moom kenn doxul jëm ci moom kenn nangamul mel ni maanaam dañ ko yéene woon lim nekk nii te effectivement loolu lay bëgg a niroog ñu wax ko ak ñu bañ ko wax mais dafa mel ni loolu lay bëgg a niroog parce que nag nit mënul di taxaw di xeex loo xam ni maanaam nooteef la dañ koy noot nga gis ko teg ci sa bët su jekkoo ñun kilifa yëpp ñu daw na ko baal suñ ko jekkoo ñu toog noppi loolu lu muy bëgg a niroog complice nañ ko waxtaanee. beneen bi ci des mooy am réew bu demee ba óoratul ay nit toog fa ku mel ne Ngagne Demba Touré génn dëkk bi li ma xam ci ay xale yoo xam ne xamoon naa leen ñu am ak Pastef yaa ngi dégg di jënd ay carte Pastef di jënd ay bracelet bëgguñ ko dul Ousmane Sonko ñu ci ëpp koo ci laaj ci jamono ji ñoo la génn dem aw na Nicaragua ba wala aw na ca gaal ga wala diw nangam na loolu li koy waral mooy dem ba nga xam ne yaakaaroon nañ ne 2024 président Ousmane Sonko dana maanaam bokk ci élection yi dana jël réew mi seen espoir mën a suqaliku dem nañ nag ba nga xam ne ni liñ koy teg maam gis nañ ne kilifa yeeg ñëpp kenn waxu ci ñu ngi koy gën di seetaan ñu ne ñun kon lii ñu jëm 2024 narul baax comme narul baax nañ daw ñun génn réew mi parce que réew mi óoratul dem ba nga xam ne takk bracelet Pastef ñi woo ko def ci mbedd bi yaa moom sa xaalis am nga droit jëndee ko lu la neex takk ko ñu ne takk bracelet doo ko def dem ba nga xam ne ñi mootoo wax lenn dem ba nga xam ne ñu naan am réew man de ba ma xàmmee ko ba léegi maa ngi soog di fekkee réew moo xam ne toog nañu tas nañ ab parti maa ngi ko soog di fa xàmmee ko man Cheikh Tidiane Niass te ñu ci ëpp yaakaar naa yow it noonu keneen noonu parti boo xam ne yow yaa ko jox récépissé mu mën a dem élection yaa ngi dégg te élection ba mu ca dem sax demeewul ci turu parti ba ci turu coalition Sonko 2024 la demee woon léegi tey yàlla dugal parti boobu ci diggante at mu màgg ci ba sénégalais bu ñu dee 95% bi gëm ay waxam di ko déglu di ko teewlu yéen site internet yi bu ngeen defu tiitaras ci Ousmane Sonko du dox koo xam ne bu wéree yëngal réew mi bu tëddee hôpital yëngal réew mi bu ay soxnaam waxee yëngal réew mi bu ay ñu ànd ak ñoom waxee yëngal réew mi maanaam kenn ci moom bu xëyee def benn mouvement semaine boobu yëpp état bu doon def àdduna ak lu ci biiram duñ ko déglu duñ ko seetaan loolu nag waa na la fadale bi yadillaahi yu'ti man yashaa la ngëneel la yàlla moo ko may nañ ko nangul. cheikh bi bëgg naa ñu taxaw ci yéen kilifa diine yi parce que gis nañ que ni 2021 bi jafe-jafe amee ba président de la république nekk ci ay jafe-jafe yu tar ñoo génn def délégation wax dal am tey Ousmane Sonko nekk ci li ñu tuppee réanimation ñëpp xam nañ que ne réanimation da ca topp maar day taali la mooy duñ ko nëbb génn àdduna bu amoon tey dina ñaaw ci askanu Sénégal ñaaw ci deru Sénégal à l'étranger est-ce que mën nañ jàpp kan tey kilifa diine yi dañoo seetaan est-ce que baatu seetaan tey mën nañ koo daganal ci li am tey. waaw mën nañ ko tuddee seetaan mën nañ ko tuddee aussi tamit nu mu leen soobee rek waaye li ci ëpp importance mooy rafetul ci réew mi te. cheikh bi looy xalaat. waxal la ñuy cheikh bi. xam nga réew mi dafa doy waar boo xam ne. am na lu ko metti nag am na. dafa doy waar boo xam ne ñiñ yaakaar ñun. su demee ba dégg naa sax dem benn député bu ñàkk xorma boo xam ne bu dul woon Ousmane du doon lam doon
ma xormaal santam bi waaye maanaam diwee sama maam fexe niru sa maam moo ko gën fexe ànd ak sa jikkoy maam moo ko gën Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasuul réew mi de bu dee ñeenti ponk la fexe na ba góorgóorlu ba benn ponk ba mu bokk ci ñu ko téye téye ko ci dëgg nag téye ko ci xeex injustice téye ko ci maanaam taxawal lislaam téye ko ci xeex ba tubaab bi du ko noot loolu tey bu ñu gisee koo xam ne ab taalibeem la taxaw di ko xeex dara yellu lu dul xeexle ko dara yellu lu dul jàppale ko waaye bu la yàlla defee yow nga géejoon ci xol nit ñi dem ba Ousmane xeex ba nga nekk député nga taxaw naan da ngay tontu ay may mu ne bu soog ay nangam ak ay nangam loolu yabaate la ak ñàkk fayda yabaate ak ñàkk fayda nag weesuwul maanaam wuruj mooy wor xam nga waa PDS dañoo am benn problème bi ñu am mooy niñ bëggoon Karim mel moom la Sonko mel problème boobu nag bu ko nit amee bu amee lu muy soxore wala lu muy xañaane na dem kalaame ji yàlla ndax yàlla nag mooy maye moo def ci Sonko ci xolu nit ñi mais maanaam non Sénégal bëri na ay naafeq bëri ay jàmm bëri ay hypocrite bëri ay ñoo xam ne man su ma leen gisee télé ñuy wax ni toog dama naan man ñii est-ce que am nañ njaboot ñii est-ce que maanaam danañ am conscience tranquille toog seen digg njaboot parce que ba ñuy ut lañ daan wax seen njaboot ak bi ñu amee li ñu won seen njaboot gi ak li ñu won Sénégalais yi du benn mais da ngay dem ba xam ne am na dund yoo xam ne maanaam jikko nit mënul musa ko waane ba nga soppee ko yow parce que yow xas nga ba adapté wu maanaam deretu politicien li ñu ooyee politicien Ousmane Sonko nag yàlla dimbali na ko ba yorul jikkoy politicien moom da koy wax du ma politicien parce que politicien dañoo tàmm ne naa la nax te doo xam ne ma la naxee te bu ma la naxee ren déwén mën naa laa wuruj maanaam gannaaw déwén su ma ñëwee mën naa nuroo taalibe sax sa kanam sukk pour ngir ba am soxla bu ma soxla ci yow rek su ma ko amee sànne la fële lijjanti leneen loolu dafa ñaaw kantaa kilifa yi ma laaj nag moom man du ma ci sori sénégalais yi ñooy jugé mais nag Ousmane dénk nañ ko yàlla gannaaw yàlla dénk nañ ko yàlla ndax nag fii kenn amu fi kenn gistuwu fi kenn taxawu fi ku dul yàlla koo yaakaar yàlla la yaakaar ci koo wéeru it ci yàlla la wéeru ñun nag balaa ñoo wéeru ci kaw kenn dañu wéeru ci kaw yàlla mi nga xam ne moo yadullaa fawqa aydiihim moom mi nga xam ne loxo moo kawee mbooleem loxo te kum tee nga téewu waaye amaguñ yaakaar ci Ousmane amuñ yaakaar ci jëmmam exemple parce que bëri na luy ruumanaat lu bëri luñ mënta wax démb kenn ci soxnaa mi junj na ko su ma juumul jusqu'à anal ñu ngi koy nuyu di ko masawu di nuyu Xadi di ko masawu di nuyu xale yëpp di leen masawu di féliciter Jibi Gueye Ndiaye di féliciter mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci entourage bi coono yi ñu daj métti na dafa kanamu yàlla waaye nag xëy na xanaa yàlla du teg coono yi yëpp Ousmane ngir après ñu tënk ko rek mu hasard xëy na nag suñu yaakaar loolu du am waaye ñu ngi waxaat Sénégalais yëpp ne leen amatuñu yaakaar ci Ousmane amatuñu yaakaar mu jugaat del ci askan bi mu doon xeexal. li ngay wax nii day nekk lu tax loolu. est-ce que xam nga réanimation. xam nga réanimation. réanimation kay bu demee la ca topp bu amee maar détail bi mooy génn àdduna. ok dégg nga démb ci waxi soxnaam yi kenn ci soxnaam yi mu ne la Ousmane benn parti gauche bi dafa dem ba. dafa cof wax ci sax parce que am na loo xam ne ñi mu ko wax Sénégalais yi. mais li ëpp importance mooy dama ne la man dama def rewaate démb su guddi. ñu am lu ñu ma wan ci jëmmam. Ousmane Sonko. billahi lazi la ilaha illa hu ñu ngi ma wan ñu ngi ko laxasee morceau bu noir. ñëw teg ko mais ci biir kii bi ci biir gis gént gi. maa ngi gis ñu ngi ko waralee ay mbir yooyu nag amaan na ay sarax la. ñun danañ ci def kem kàttan liñ ci man incha allah ba fa suñu doole yem waaye loolu intéressé wuñu lu ñu intéressé rek mooy lañuy daw gàcca dëkkal ci askan dëkkal ci état dafa la jëm sans Ousmane sax ak yeneen détenu politique war nañu ci ñoom lu bari Cheikh Bara Ndiaye war nañu ci moom tuuti
war nañ ñu ci Ousmane. rapport boobu laa nu tudd. nit dof war nañ ñu ci moom. ñett ñooñu war nañu ci ñoom war ñu leer nañ. te bu fekkee nag li ñuy subhanallah xalaat am na. nañ assumer seen responsabilité rek ñoom. état du kenn ko dul ñoom parce que nag boo teewee nit ki ba tëddalal hôpital nga continuer di xeex ak moom nekkatul politique. il faut muy leer nekkatul politique moom nekkatul politique wax dëgg yàlla. nañ jàll ci xam-xam parce que foofu bëgg ma fa taxaw. waaw bala ñoo jàll foofu bëgg naa jeexal tuuti ci soxna Anna Diamanka ak keneen ki génn démb dem nañ ba ñaan première dame ak président Macky Sall Ousmane Sonko mosuñu koo gis mu ñaan état bu Sénégal est-ce que kon danoo am njortu lu xaw a ñaaw jëm ci seen borom kër bii ba tax ñu sangéem démb ñaan est-ce que wax dëgg yàlla dafa jëm moo parce que ba dee ba naan le côté bu gauche sentiratuma ko loolu paralysé ak lu ni mel. waaw man nag sama wax dama koy dëgëral. man bu Ousmane dundee. Ousmane laa ànd ak. bu Ousmane dundul yàlla tere subhanallah Ousmane laa ànd ak. parce que am na lu ñu àndee ba pare am na lu ñu leen ba pare lu dul lu nekkatul politique. luñ ci mën suñ këm kàttan dañ ko ci def waaye li ëpp importance rek. mooy sooy ñaan da ngay ñaan koo xam ne mayoon nañu la mag démb. yaay Khalifa Sall yaakaar naa moo leen gënoon a nekk mag. bu fekkee yërmande ci mag. te nañ doomam mu jooy ca misère ca ñaan ca ba génn àdduna. le problème après waa ji ñëw na jaara ci ko sa waay du mooyu nàngam waaye ndeke du mooyu boobu yëpp du mooyu mënaguma xamp ci mango bi la mais heure boo ma mayee buntu fu ma xampe ci mango bi maa ngi jikkoy politiciens yi nekkoon ci man ba tey bi ko waa ji mayee opportunité yooyu tamit daw na Sonko nag yàlla daf ko may loo xam ne c'est extraordinaire muy ku bëgg a defar sa réputation ci politique bëgg état bàyyi la xel da ngay daw tafu ji ko ànd ak moom nekk waayam nekk léppam ba am possibilité wu état ragal la bu la état ragalee nag mën laa xëcc fekk yow sa marchandise nga doon jaay ci Sonko loolu kese la ñu ànd ak moom it amul ci yeneen parti yi ku ko ci bëgg amul wala bariwul loolu nag sant yàlla la waaye maanaam ñaan ki lay may moo gën ñaan ko loolu dul may te ñoom ki ñuy ñaan bind leen ne du leen may parce que nag dafa am lu jara ñaan am lu jarta ñaan dafa am loo xam ne yow boo amee xel nekk nit am sidit sa xol dara da ci daw askan bi yëpp boole seen doole jox la yow kase ak sa njaboot ba nga nekkagul dara amul fenn foo mën a nootee askan bi amul fenn foo mën a tëjee nit amul fenn foo mën a dumaa nit amul fenn fooy awee ci tëli ñuy wàcce nit naan ko jàllale askan boobu ñoo boole seen i carte boole seen i doole boole seen i xalaat lépp jox na la am kaay nga jiite ñu nga retourné waat jël askan boobu yëpp ragal loo leen ba kenn ñemewut a toog ci réew mi wala ba tukaat jël askan boobu yëpp ragal loo leen ba kenn ñemewut a wax lu la naqari ci sa réew mi léegi nag bu réew demee ba tollu foofu nañ bàyyi kooku ak doole ji muy jaay bu fekkee ñun fépp nañ sottiwul fépp yàllaa ngi ñëw te yàlla nag bu féppoo nañ laaj Firawna ba yàlla féppoo ca moom yàlla dafa naxal xelam ma mu war ca fas ya ànd ak gaaya di rung-rungi topp Moussa yaakaar na yëf yi foofu la yàlla yóbbu ko ba ca géej ga labal ko fa mu daanu bëgg a tuub yàlla pel làmmiñam nangulu ko loolu li koy waral yëpp noot askan la jàpp sa askan di leen noot yàlla di seetaan rek mais bis bu yàlla ëlbati koo jël yëf nag ne yëf yi maa ko jël sama bopp au sérieux man ak yow la léegi parce que askan bi yëpp noot nga leen ba ñëmeetu wax comme ñëmeetu wax nag baal ma wax man yàlla su ma waxee ba ma xool nooy def yow ba xam yow da nga may affronté wala doo ma affronté loolu kese la mais lépp daal teg nañ ko ci loxo yàlla ñi nga xamal Sénégal yëpp ne leen Ousmane mu ngi ci danger bu doy waar mu ngi ci danger bu doy waar ñi mën a téye course ñaan yàlla nañ ñaan yàlla ñi mën a téye course ñaan yàlla nañ ñaan yàlla ñi ci mën a ñaanlu ji yàlla jëkk seen alal ñaanlul ko nañ ko def ñi ci mën a maanaam yëkkati seen kàddu wax ci nañ ko def parce que nag l'heure est grave waaw maanaam affaire yi fi mu àgg amuñ ci yaakaar daal
amuñ ci yaakaar. sëñ bi ponk boobu leer na daw na yaram également metti na bu baax a baax ci moom mi mu dal di Ousmane Sonko di leader opposition bu Sénégal ñu ko ñaanal bu baax a baax yàlla yëkkatiwaat ko jëlee ko ci askan wi. ginnaaw loolu ñu dem ci ponk bi nga xam ne tamit bu am solo la yàlla def nañu Sénégal bari na ñu yëkkati jëm ci wàllum kurus di ñaan ak lu ni mel mais da nga bokk ci ñenn ñi nga xam ni askan wi jox na leen bopp di leen déglu li koy firndeel du samay kàddu yu bopp dafa fekk kan ni boo defee vidéo wala émission Sénégal dañ ko suivre am ci ay gis ñu baree bari teg ci seen bët di ko xool ginnaaw loolu li ma bëggoon nga faram-fàcceel ma ko sëñ bi ci ñu duggee ci loolu mooy listixaar baatub listixaar boo ko doon firi tuuti mooy lan. baatub listixaar mooy consultation ci wàllu médecine traditionnelle côté bay ñëw indi consultation mooy nit ki doomu aadama bi maam da nga war a xool sa bopp bi nga war a def nag maam da nga koy def au cause da nga xamul lan moo nekk ci yow mais ki xam li nekk ci moom jarut muy seetlu mais ki xam feebar bi mu yorit jarut muy dem naan defal ma consultation wala xoolal ma wala defal ma nangam analyse non parce que xam nga li nekk ci yow. listixaar nag nekk na lu nit ñi di foowee di ko caaxaanee ci yenn direct TikTok yeeg Facebook yeeg nangam yeeg yooyu du lu ñuy caaxaanee parce que biñ ne listixaar mag ñu ñoo ñëw tuddee ko seet. waaw seet bi maanaam sutura maam ñaari chine yooyu lañ boole seet sutura mooy lan mooy yow mi seetlu booy xool parfois bu njëkk ba ñu daan seet dëgg dañ daan ànd ak sa xarit ñëw dugg bu demee bay bëgg ngal dafay wax xarit bi baal ma nga toog ni li ci biti. xam naa loolu. docteur bi it am na yenn feebar yooyu am bu demee ba war laa defal consultation ki nga ànd ak dalay xaar ca biti moom mu defal la consultation bu paree bu fekkee lu garaaw la mën na ko wax kële mu oo ko ne la ndax mën naa wax kii nangam bu ko defee yow nga ne ko kii sama doomu ndey la loo ko wax nangam. sëriñ bi it bu demee ba gis ci yow loo xam ne ni lu ko jaaxal la mën na sañ naa oo ki nga ànd ak ne ko kii kat maanaam bu génnee. boo amul sens téye ko oto dana ko mbëkk wala nangam parce que lan loolu moom mooy seet du lu yomb nag déedéet seet nag dafa am ñetti façon dafa am lu ñuy wax pettaaw am lu ñuy wax seetu fanaanoo mooy listixaar am lu ñuy wax jooni mooy ramli tey ay tomb la am na ñu koy defee ay tomb comme big baa ngi nii nga jël adat def ay tomb def ay nangam am na ñoo xam ne ci suuf lañ koy defee am na ñoo xam ne ay buntu yi lañ yor 16 buntu la 16 buntu yi kenn ku ci nekk boo xool tabi am xool tomb yi la mu génn nga xool buntu ba ci nga koy soog di mën a wax kii lii la kii nangam boobu lañ ne yontu yàlla Idrissa la ko Jibril alayhi salaam jàngaloon seet googu ci yàlla la jógee direct muy ramli doo ko defal nit mukk te seet ñetti la kese la ci gàttal fi nga passé fi nga toll fa nga jëm ñett yi moom mooy seet amul leneen parce que lan fi nga passé ci ay jafe-jafe li ko waral lan la fi nga toll moo la koy firndeel li koy jeexal lan la fa nga jëm moo koy firndeel jeex na lii mooy seet léegi nag bu fekkee yaa ngaa ku mën seet dëgg su la waxee sarax boo koy def ala kulli xaal boo koy def samedi dimanche lundi say bal tàkk ak kum mën a doon parce que tey suñu maam yi bañ fi ñëwee dañoo indi maanaam logique gu ñaan yàlla normalité ñaan yàlla teg seeni sarta tubaab bi muus bi mu ñëwee xam ne suñu maam yi xel miñ jël di ko demee ñoom bu ñu ko jëlee demee ko moom lañ jël copier ko suñu maam dem teg ko ci pharmacie teg ko ci hôpital teg ko ci nangam loolu kese la boo nekkee malade feebar ñëw bala nga def dara dañaan nañ ko si na dagg tike suñu maam yi bala nga leen a gisaan da ngay fekk seen bëkk néegi toog ci buntu ba ñu fanaan wér de bu bët set di dallu boo ñëwee bëkk néeg bi moo lay dalal mooy dagg tike boo fekkee da ngaa dagg tike hôpital continuer dem dugg li ñu lay defal dañ lay ci conseiller bu ñu paree bindal la ordonnance sëñ bi bu yeewoo bu ñëwee daf lay seetal bu paree bindal la ay saafara jox la kii da lay bindal na la demal pharmacie jënd kii bindal la ne la weexal gi temps la lii kese la léegi nag tubaab yi bi ñu ñëwee ko xool suñu maam yi xam ne suñu maam yi li ñu nekk logique wu siraatal mustaqim la ñu copier ko léegi bi ñu ko copier nag am ñu gëmloo nag dem ba ci biir tubaab yi am ñu gëmloo ne leen maanaam lii baaxut lii moo baax te ñoom ñu ngi copier suñu yos ba fa bu baaxutoon nuñu koy lu tax ñu koy copier lu baaxut da nga ko copier yow jeex na léegi yii nag ponk yi pour nga xam ko dëgg li koy indi mooy ittaqullah ragal yàlla lekk lu la lew xam fooy teg sa tànk ñeme wérdo ñeme jaamu yàlla yaa ngi dégg xam ismullaahil azam tur yàlla yi
mais tey sëriñ bu la dàq toog ci ay grand place nga ne ma kii la sëriñ bu la dàq jotaay mbedd nga ne ma kii la sëriñ boo génn fekk ci mbedd mi muy lambar-lambari jotu julli juróomi ci mbedd mi la koy fekk jotu wérdo ci mbedd mi la koy fekk jotu nelaw sax amaana mu defee ko ci mbedd ma waaw jeex na maanaam samedi ba diggante dimanche ba lundi yaa ngi ci internet fu nit ubbi gis la yaa ngi dégg bu ko diggee nit ñi jaamu yàlla nga nekk ci sa direct xaw ma direct lañ koy wax xaw ma ci direct TikTok yi nekk ci seen jëfi caaxaan yooyu loolu nan ngay def ba ne da nga ñaanal yàlla mu nit ki mu nangu mënul nekk sëriñ it kut et kut nit ool téléphone car heure bu la waaye nga def ko si tànk allo heure bu la waaye nga ne nangam kalay oo war naa tiit ci boppam xam ne kii est ce que moom mi ngi soxlaay jaam ñi man de maa ngi sant yàlla pour que dire muy leer nag neexu maa jot téléphone nag ay sa mi nga xam ne li may wax bu baax waaw téléphone moom nit mën na ma ko weer du moo jot parce que nit ki mënu ma wax soxlaam ma nekk ci diggante 2 heures du matin ba 5 heures du matin jug waajal julli fajar jugee julli fajar ñëwaat wérdu fajar boo paree continuer ba 10 heures suba ma tëdd nar a dallu léegi loolu da nga ko mën a guddi gi loolu da nga ko mën a nekk de ku la oo nga ne ko allo ku la ko oo nga ne ko allo mënul nekk parce que booy faj soxlaay jaam ñi da ngay jox borom jaam ñi lim moom mais mënoo jox borom jaam ñàkk a jox borom jaam ñi lim moom ne yow mën ngaa faj soxlaay jaam ñi loolu mënul nekk jamais de la vie kon seet du caaxaan ñun nag pour mu leer seet nag moom maanaam du ma wax yemewuma ci ak nit de waaye man maa ngi sant yàlla parce que la in zakartum la azidannakum wa maa bi ni'mati rabbika fa hadis yàlla moo ne bu ma leen defalee lenn sama xéewal yi na ngeen ma ko santee sant googu mooy tax man ma xam ne yéen xéewal yi ma defal leen bëgg ngeen ci ngir ma mën di dolli waaye seet maa ngi ci sant yàlla mësuma seetal nit ci téléphone te yuuxuwul ne ma doo nit barke alxuraanu karim mësuma seetal nit ci téléphone yu démb si guddi rek moo ci mujj am na koo xam ne daf ne ma fu ne xool naa fa waaye soxla bi may xollu mënaguma koo gis dama ubbi buntu ramli rek mu indi baabu sec buntu kaso gu taxaw gu leer nañ ma ne ko buntu bii may gis de buntu kaso la coow loo am ak ay nit ñu weex coow la ngi yéeg ko wàcc mi ngi yéeg ko wàcc yaa ngi ciy def fay wax yaa ngi ciy def lu nekk waaye lu ndaw moo koy saafara mu ne ma ko juróom-ñaari kilo bësi fanaanoo ko wax ci sa soxla boo xëy saraxe ko cool doo ko déggati fay na muy waxu téléphone bi dama sëñ mi doo nit saraxloo nañ ma ci nangam defloo nañ ma ci nangam lu ne mu wax ko rayloo nañ ma ci génnu lañ ma ci nangam ne ko defal li ma la wax léegi nii bi ngeen di dugg si moom laa doon wax téléphone billaahi wa rabbul kaaba def na ma lu gën a yéeme tubaab bi ma jotee ak jabar ji mësul nangoo wax ak man ci kaw suuf démb su guddi bi ma waxee loolu laa wax sama yaay mu defal ma ko bi mu xëyee suba teel ay 10 heures def na ko ma ne ko mu ne ma nii sama kër lañ jógee waxtaan nañ ba déggoo nañ ci kàddu te loolu at wala ay quelques mois ngi nii mi ngi sama bopp mënta dañ ma ne ko sëñ bi mu ne ma naam ma ne ko roy du niroog pire te it boo ragalee yàlla xamal la lu mu xamal lu ñu bari waaye boo ñemee yàlla nag yàlla ñemee loolu ngay tañaxe rek loolu kese la sëñ bi kàddu googu leer na mu nekk ngir bu am solo mu nga xam ne defal nga ko benn doomu aadama alors gis nañ que ni Sénégal bari nañ ay jafe-jafe ñii dañoo feebar ñii am jàpp ni seen yaram dafa am lu leen def wala lu ni mel ñii nekk bitim réew bëgg ay kéet bëgg ñibbi si mu tëleen pàcc yooyu yëpp dañ ciy seet te ñëpp xam nañ que ni ginnaaw seet wut saafara moo ci topp bi may njëkkee mooy bayra bi waaw kii moo yëngal dëkk bi jamono ji bayra bi nag ku ñemewul coow du ko laal borom coow dëgg koy laal waaw dama koy wax mu leer ku ñemewul coow bu mu ko laal waaye nag coow li lu muy diire du passé ñaari fan ñett fan yàlla koy fayal boppam ak coow li fu mu mënti coowee nañ la tuumaak nañ la dig kasoog nañ la wax ju ne waaye kii ku ko xas ba laal billahi la si laa ilaha illa àdduna bi yëpp dinañ la xam te nit ñi maanaam bu ñu amee cofeel ci bu ñu la bëggee day dem ba nga xam ne di jëkkat seen alal di la ko jox da leen a gënal te yàlla mooy nekk yàlla mooy nekk sa kaaraange gu jéggi dayoo dañuy dem ba ne maanaam kii lu xew looy jaay nit ñi dañuy dem ba nga xam ne maanaam wax ak yow rek da leen a gënal jënd sax la ngay jaay far kon kay kooku dina jënd lu raw la ngay jaay boo nekkee ci nit ñu weex nga bëgg ñu bëgg la nit ñu ñuul nga bëgg ñu bëgg la askan woo xam ne kenn gënu leen a dëgër bopp nga bëgg askan woo bëgg la ñëwal nga jëfandikoo maanaam bayra bi nga xool kii ay askan a gën a dëgër famille askan kay bu ñu la bëggee famille bëgg la kii képp ku koy jëfandikoo nit ñi xam la dina ànd ak coow nag coow li gën a oyof ci coowam mooy coowal jigéen waaw kii coow li gën a oyof ci coowam mooy coowal jigéen bayra bi ñu ngi ko daggee ci xaatimu Yuusuf gu foor goo xam ne nii parce que Yuusuf moom maam ñun borom xam-xam yi laa wax bayra pire et diram bi ku ko laal maam coowal jigéen danañ la ci dégg waaye coow la lu muy rëy rëy coowal tuuma lay doon du nekk coowal dëkk coowal tuuma ak fu coow la mënta jógee coowal tuuma lay doon coowal tuuma loolu nag maam moo yëkkat sa tur
nit ñi di la dégg di la xam di la défendre di la dégg di la xam di la défendre ba àdduna bi yëpp bëgg la. maanaam boo laalee pare day am coow loo dugg après pour mu yëkkati la. kii waaw kii bala ngaa jóg coow ko yëkkati. coow ko yëkkati. waaye kii. xam naa li nga wax. bayre bi dafay jéggi day bayre bi du ñëpp lañ koy defal. bayre bi ñu ngi ko booleeg suufu janj. janj joo xam ne nii maanaam jënd ja cay jooyo maanaam jënd ja cay toog bu demee diggante 30 ans 35 ans lay am jënd ju ndaw lay doon moo tax maanaam kii boo ko laalee ñi lay bëgg ñi ci ëpp ay ndaw la ñu doon yombuli mbir de yombuli mbir de na leer ma ñëw ci clinique bi bala maa ñëw ci clinique bi danaa ñëw ci ñett bëgg na maa taxaw tamit ci clinique bi tuuti parce que wax dëgg yàlla yàgg na maa seeti sëriñ wante bi ma ñëwee sa fii yaa ngi na organiser nañ ko nekk na foo xam ne ku fi ñëw wax dëgg yàlla mel nañ lu am fulla ak fayda moo fi am clinique boobu bëgg naa nga càmbaral ma mooy lan ak nan nga koy doxal clinique bi dañu ko tuddee Chifaawul Asqam mooy li na ma faj mboolem jàngoro yi waa kër maam Khalifa Niass clinique bi nag li ko tax a jóg du kase du dara lu dul faj soxlaay jaam ñi parce que dañoo xaaj suñu pàcc yi liggéey ñaar benn bi lu jëm ci wàllu ñaan yàlla ñoo ko teel suñu bopp mooy lu jëm ci wàllu listixaar mooy lu jëm ci wàllu noog boole ay nit mooy lu jëm ci wàllu ku bëgg këyit mooy lu jëm ci wàllu ku bëgg bayre moo xam lu jëm ci wàllu ku bëgg ku feebar maanaam feebaru saytaan ak yu mel noonu ak ku bëgg ubbeeku ak yu mel noonu kooku ñoo ko teel suñu bopp joxuñ ko kenn bu fekkee lu jëm ci wàllum paju la mooy yi ñuy bëgg a wax mooy impuissance sexuelle clinique bi daf koy faj impuissance sexuelle nag am nañ ci garab boo xam ne suñ loko bi mi ngi tudd kaddu kër gi pourquoi pas kaddu kër gi parce que góor mën naa am ay milliards te du am kaddu ci biir këram kaddu ci biir kër nag sa ngóor a mat mooy tax ñu respecté bañ laa yëpp bu fekkee clinique bi la koy jox ñu ngi la koy joxee ci enveloppe bu mel ni kaki enveloppe bi dafay am aussi tamit suñ cachet suñ tampon boo xam ne suñ numéro téléphone moo ci nekk ak suñ adresse ak suñ signature boo xam ne ëllëg bu ñu la ko joxee info secondaire boo ci gis da ngay am maanaam da ngay am droit wu man ñoo wax ne li ñu jox nii kat gisuñ ci résultat mais garab gi nag ci enveloppe bi lay nekk mais nag dëgg-dëgg garab gi mooy ne ci pot bi pour muy leer pot bi nag suñu lëkkoo ni lay mel ñun lëkkoo bi dafay am suñu numéro téléphone ak lépp ñu ngi ci bind maanaam kaddu kër gi ak ferñeent yi ñu ko defaree ak li muy faj bii ngeen gis moom mooy tax boo ko jëlee nga yéex a jot sa bopp moom la ñuy wax yéex a daanu ñu baal ma bii minimum boo ko naanee da nga jëfandikoo 30 minutes te amul effet secondaire ay reen ak sunguf ak yenn yi nga xam ne ni ferñeent yi nga xam ne si réew mi la saxee moom la ñu ko defaree ak kaase ko alxuraan bii dafay àndaaleeg bii aussi tamit bii boo ko gisee dafa am benn genre lu mel ne carte lu nekk ci biir ñu ngi ko liggéeyee geresu gëlëm moo nekk nii gis nga ko geresu gëlëm lañ ko liggéeyee ak ay mbir yu uutee bii mooy pour ñu baal ma réel awra bi aussi tamit defar sidit yi bii moom mooy pour defar ndoxu maniyu bi parce que nag bu ñu lay jox traitement ngóora bi mooy kaddu kër gi ñett yi lay doon mooy complet bi parce que góor ñett rek la soxla ci àddunaam mooy yàgg lim yor dëgër ndoxam baax mu mën a am doom ñett yooyu rek moom mooy complété wu traitement ngóora ak loo ko mënti wax bu fekkee nag ñenn ñi la dañ lay jox boo xam ne nii boo ko jëfandikoo yee bu jeexee da ngay ñëwaat ci ñoom bii boo ko jëfandikoo yee bu jeexee doo ñëwaat ci man parce que dafay régler dafay raxas génn deret ji nga xam ne dafa dee génn li tax feebar bi tax góor di gaaw jot boppam raxas organes yi nga xam ne boo gisee loo bëgg waroo seetaan ay film waroo teg kenn loxo waroo xalaat dara di jugal da ngaa war a gis li nga bëgg rek réagir parce que si ditu góor noonu la ko yàlla bindee su gisee li mu bëgg immédiatement dafa war réagir bu normalé voilà merci yow ku dégg daaj nga ñëw ak man ci hémorroïde clinique bi indi leen hémorroïde bi kii dafay faj hémorroïde day faj ballottement day faj ndoxu siti ñett yëpp lay faj aussi tamit mais bii nag dafa uuteeg boole parce que bii suñu photo moo ci nekk boo xoolee bitel bi aussi tamit ñu ngi ci def soigne tout maanaam luy faj lépp dafay faj hémorroïde dafay faj ballottement day faj ndoxu siti hémorroïde am interne ak externe mooy bi génn ak bi nëbbu ñaare bu mu ci mënti doon bu dee bu génn la day ànd ak benn sunguf boo xam ne da nga koy taf ci gannaaw booy tëdd boo yeewoo mu toj ko complètement nga dox si soxla yi boo xëyee bu fekkee bi nekk ci biir la dañ lay jox reen yi ak beneen kii bu mu war a ànd ak wax la nañu koy utiliser nga koy naan pendant une semaine dana def tour ndox mu jegewanteeg yooyu mais du dara dafay raxas feebar bi ba mu set complètement mu tuuri ko parce que hémorroïde moo lay yóbbu ci néew kattan aussi tamit da lay yóbbu ci maanaam nga sëy ba ci kanam sa awra di dellu da lay yóbbu ci yàq sa ndoxum mën niyu da lay yóbbu ci xasan da lay yóbbu ci yu bari yoo xam ne nii maanaam góor war na koo rus jigéen war koo rus bi mu génnee ci yow yi mu indilee ci yow estomac mu indi la garabu estomac boo xam ne nii maanaam da nga wër ci réew mi ba sonn doo ko am Sénégal dañoo mën a foyee yenn feebar yi nga xam ne day rey nit estomac baaxul dafay rey doomu aadama parce que luy jël sa xol bi di ko tàkkal di ko ulbati ba doo mën a defati dara parfois ma jàpp sa digg gannaaw gi ba doo talati sekk jigéen rapport sexuel bu dee góor nga bu dee jigéen la doo am envie sekk sax góor ak góor parce que métit bi ngay yëg douleur bi ëpp na
ñu indil la traitement estomac bi nii kii nii boo jëlee bitil balaa bitil bi jeex dafay raxas estomac bi complètement lakk ko complètement ba mu set wecc te doo ko gisati moom kii nii billaahi wallaahi tallaahi képp ku koy utiliser estomac moom fépp fu mu la sonalee bul demati fenn di wuti ay garab ñëwal nga jël kii nga xool heure booy tëdd jël ci benn kubéer boo yeewoo benn kubéer jeex na même pas une semaine nga woo ma ne ma sëñ man de mën naa lekk kaani mën naa lekk daqaar mën naa lekk lépp lu weex lu ma daan bañ te gisatuma ko moom kii nii déedéet du sunguf ndox la comme genre kii yu lem lañ ko liggéeyee ak suñu mbiru bopp moom lañ ko liggéeyee bu fekkee koo xam ne daf ne ma soxla mul waaye damaa yor lu ñuy wax cataracte dama di mag te gisuma samay bët neexut ak yu mel noonu te man kat sopp naa la te bëgg naa laa gis te xaw ma nu ma lay gisee ma ne la danaa la ko yombalal clinique bi indil leen luy faj cataracte muy kii allahu nuur samawati wal ard lañ ko liggéeyee kii képp koo xam ne yaa ngi koy utiliser sa bët dafay leer nañ day lawarte cataracte bi complètement nga maanaam nga teg ko fële doo ko gisati te du am benn kii nii benn effet secondaire am koo xam ne nag daf na ma soxla wu ma loolu waaye sa cuuraayu cappaacoo la ji laa soxla ma ne la kii moom mooy cuuraayu yar razaaxu cuuraayu wërsëg ubbeeku pire et dire moo nekk nii kii boo demee àll saalum mag ñi dëgg dañ koy def ko ci leket heure bu ñu xëyee fajar bu ñu julee fajar pare jël nañ def seen ànd ba seen kër yi day fees dell nit ñi du ko génn bu fekkee sëriñ la bu leen xeeti cuuraay yoo xam ne réew ànd lañ ko jëlee ak tur yàlla yoo xam ne dañ koo liggéey boole ko ak moom kii képp ku koy laal boo tëju woon ba tiit sa bopp boo koy laal da nga ubbeeku ba tiit sa bopp te famille boo nekk boo fa dimbale waatut kenn du la dimbale waaw kii képp ku koy laal famille boo ne boo fa dimbale waatut kenn du la dimbale ma tëjee ci ñaar yi bii mooy sungufu seytaane bi rab bi su ma la ko xeeñaloon fii ñu toll nii émission bi du yegg da nga tisóole ba tiit sa bopp waaw kii maanaam rab dëmm ak mboolem lu yàqal doomu aadama korte bu ñu la sànni yu bon ak yu mel noonu or boo kii borom kër yëpp dañ ko war a am kii borom kër yëpp dañ ko war a am kii xale buy lappi feebar rab jàpp ko ba buy métti ba fab xaaraan biir buy métti bu mënta të wala koo xam ne dañ koo sànni korte wala ñu sànni ko liggéey na def heure bu xëyee dindi tuuti rek fóon nga xool ba fóon ñetti yoon rek commencé tisooli lépp lu nekkoon ci moom ci lu bon dana ko tisooli ba mu génn kii nii même ku dëmm jàpp wala ku rab jàpp ba mu tëdd ci lalu hôpital xamuñ lu ko jàpp ñu yóbbu hôpital di ñëw heure bu ñu analysé bu ñu xoolee ñu ne dara jotu ko nangam na fexe am kii mu xool boo paree naa la ci xool naa la ci may nga xool bu ndaw bi de kii de lim la ilaha illallah kii borom kër dañ ko war a am teg ko réservé seen biir kër lii lépp ay produit la yoo xam ne clinique bi moo koy jaay am nañ boo xam ne pour ay tas-tasu kanam la koo xam ne kanam dafa am ay tas-tas maanaam am ay lakk-lakk ak yooyu mi ngi ne la mooy produit bi am koo xam ne am boo xam ne pour bopp buy métti kese la am boo xam ne aussi tamit pour karaw la maanaam koo xam ne dafa bëgg am ay dafa bëgg sëqal am karaw voilà dafa bëgg sëqal am karaw am nañ koo xam ne aussi tamit maanaam pour cuuraayu seytaane kese la pour rab kese am nañ fi aussi tamit maanaam suuf boo xam ne du suufu neen kooku maanaam suufu xorondong la xorondong xam nga moom ay mbiram day dem roñ ñëw waaye suuf soosu képp koo xam ne maanaam jot nga ci sachet yi ñu jox la ko mu ànd ak suufu jànj bi ñu ko bi ma lay wax ni ñu boole ko suufu jànj bi boole ko ay mbir jox la ko billaahi wallaahi watallaahi noppi ngaa ñàkk ci kaw suuf boobu moom ku koy laal da ngay dem ba tiit sa bopp da ngay dem maanaam man lan moo may indil parce que xorondong moom léppam mag ñi rek laa wax ñi xam xorondong léppam bu njëkk sax booy kéeg jëg naa ko looy mel ni ko yor di koy xorondong roñu dem roñu ñëw waaw moom mbiram yëpp day roñ dem roñ ñëw yow nag say mbir yëpp da ngay roñ rek maanaam da ngay am rek boobu it mi ngi ci biir kii bi ku ko laajte danañ la ci dimbale ñun suñ mbébét yëpp mooy faj aajooy jaam ñi moo ñu tax a jóg moo ñu tax di ñaan yàlla moo ñu tax di sonn gis nga fi may tëjee mooy ñun ñaan yàlla maanaam xaaruma ci revenir xaaruma ci ku ma gërëm xaaruma ci ku ma sant parce que yaakaar naa ba Dakar People gii di ne Dakar People ba tey xam nañ kuy sëñ Cheikh téléspectateurs yi xam nañ kuy sëñ Cheikh loo nekk 6 ans nag yaakaar naa su fekkoon ne ay caaxaan la ba nga ci génne yàgg na parce que ña ngi ci nekkoon war a ña ca génn ñëpp ña ca nekkoon ci ay caaxaan ñëpp daw nañ la nga ne muy dëgg bu ko bàyyee ti jig na la parce que nag sëriñ bi ci jiitu mooy na nga doylu bi ci jiitu d'abord mooy na nga doylu ñaareel ba bu la bëggee yóbbu bu mëkk ak lix bëggalu lix ba nga dugg ci loo xam ne ni àndul ak ñaan yàlla déedéet parce que ñaan yàlla dafa am sartu dafa am gedd sa lal gedd lu neex gedd climatiseur gedd ventilo tëju ci néeg téye kurus
ngir soxlaay jaam bi faju man soxlay nit ku faju moo ma gënal ay billahi wallazi la ilaha illa hu moo ma gënal ay millions parce que doomu aadama woo ma ne ma sama soxla bi kat faju na sama xol bi dafay sedd guy parce que loolu mooy sama cër parce que damay xam ne ndeke man yàlla xajal na ma tuuti ci boppam ba ma mën koo ñaan mu man maa may loolu lépp sant yàlla la kon nañ dellu ci soxlay jaam ñi nañ dimbale jaam ñi nit ñi nañ bëgg ku leen dimbale parce que nag ñi man ak ñi mënut duñ benn ma tëjee ci jaaro lew nañu seen bi am naa fi jaaro boo xam ne buñ la ko joxee mi ngi nii gis nga jaaro bi ndaas cheikh bi kii képp kuñ ko jox noppi nga ñàkk ci kaw suuf waaye nag yombut de nay leer wanteeruma yoruma marché ambulant wu ma yoruma bitik leblewu ma parce que nag mënu ma dem jàngi secret ay at di wër ay réew di gapparandiku di génn ay millions di weexal ci secret yi ngir mu faju ma retourné wax di la wanteer li ma yor dama ko defal kuy jooy dama ko defal kuy ree waaye kii képp ku ko yor noppi nga ñàkk bu ñu waxee ba déggoo ci kaddu yi nga xam ne maanaam war nañ cee déggoo dañu ci dimbale incha allah zaahiran wa baatinan bu neex yàlla. jërëjëf Cheikh bi jërëjëf ñu doon ànd ci émission bu am solo ñëwal actualité bu Sénégal ñëwoon tamit wàllum listixaar di wàllum ñaan ak suñu xarit suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass mu nekk kilifa gu am solo gu nga xam ne wax dëgg yàlla baat bi boo ko déggee xam ne lu am solo doon yëkkati kàddum jëmale ci Sénégal di leen jox dig daje ba ne incha allah jërë ngeen jëf.